nit bu la bëgg wóolu la jàpp ni ku jub nga jàpp ni ku bëgg réew mi nga bu amee lu mu gis dul yoon sax am na nu mu la koy waxee. gii loolu la wax ci lettre bi de kafa ne moo génn ni sama gaay ñi ngi ci li leen saf man nag askan bi comme yéen a ma fal man gii yëgal naa la gii saraxe na waa Pastef de. saa ma yàgg wax ni Pastef mooy problème mu Pastef yenn saa yi Pastef yenn saa yi mooy problème Pastef te loolu ci parti Pastef rek la am. gii saraxe na El Malick saraxe na assemblée dañuy man lii kenn du ma ci boole. te nag lenn laay waxaat nitu Pastef dafay yomb yóbbaale. Guy Marius Sagna yaa jël sa doom dénk ko dëmm bu ko lekkee yaa ko teg sa bopp gars ñu dem seetaani vidéo bi Ousmane Sonko waxoon ay temps ak li Badara Gadiaga wax démb bu leen fàtte di abonné di liker di partager vidéo bi gars ñu dem. te nag lenn laay waxaat nitu Pastef dafay yomb yóbbaale parce que am na ñoo xam ne dañuy laxasu si ñun bis bu ne ñu wax lu rafet si ñun te bokkuñu ci ñun ña nga gete benn poñ bu ndaw rek ñu jaar foofu nag bëgg a yàq lu bari. nit bu la bëgg wóolu la jàpp ni ku jub nga jàpp ni ku bëgg réew mi nga bu amee lu mu gis dul yoon sax am na nu mu la koy waxee même bu koy def ci internet nag am na nu mu koy defee nañu dellu si ci la ñu nekkoon lu jar a wax Pastef dina ko wax jaarale ko ci canaux yi mu ko war a waxee bu dee nag ñàkk kóolute moo fi am loolu autre chose la mais fii rek jàpp ngeen ni wóolu ngeen ñu dama bëgg ngeen dellu si lañu sénégalais yi xaaree bëri na mission bi diis na saa ma yàgg wax ni Pastef mooy problème mu Pastef yenn saa yi Pastef yenn saa yi mooy problème Pastef te loolu ci parti Pastef rek la am kon nañu waxante dëgg delloo si xel yi te xam ni fii lu dëng amu fi lu lënt amu fi nee naa leen fii rek ñun ñi ngi fii gërëm ku ko jël ci réew mi moo xam ministre nga moo xam directeur général nga di nga ko goxi waxuma laa nag keneen koo xam ne da nga ñoo jiitu woon jël xaalisu réew mi te di ngeen gis fu ñu koy jaarale bu soobee yàlla. mbokk yi dama bëgg yu mel ni bu amatee ñu ànd ak tey ak dal ndax lu bari la cee làmbu am na ñoo xam ne de bonne foi lu tubaab di wax bonne foi mooy yéene gu sell moo nekk ci ñoom ba tax bu ñu gisee lu ñu yaakaar ne luy yàq la ñu wax ko am na ñoo xam ne dañ ciy laxasu it di essayer yàq loolu yëpp da ciy am te ñu war a xam nag ni dañoo am responsabilité bu rëy rëy te it nit boo àndeek moom da nga koy wóolu wala nga ñàkk ko wóolu boo ko wóoloo nag li Aboubacar defoon ak yonent bi alayhi salaam ñu ne ko nee na dem na rañaani ñëpp xaw a am doute yéefar yi di ko reetaan mu leen bu dee moo ko wax dëgg la suñu mënul egg degré boobu it nañuy tey di ànd ak maandu di laajte fii kenn gënu fee nekk patriote kenn coow li yépp day dellu si léeg-léeg ci Ousmane Sonko parce que ñu bëri génn nañu xeex dañuy wax projet bi mais ñu bëri jëmmi Ousmane Sonko ak cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko. opacité totale amul waxi gii la gii wa fukkiwaat Mamadou Dia yee Mamadou Dia ni fàttalil ñii di wax ni dañ lay bëgge ni leen yaa ni leen la dignité wu fonction bi bu mu tax mukk ngeen nekk ci luxe ak gaspillage gii loolu la wax ci lettre bi de kafa ne moo génn ni sama gaay ñi ngi ci li leen saf man nag askan bi comme yéen a ma fal man gii yëgal naa la gii saraxe na waa Pastef de gii saraxe na El Malick saraxe na assemblée dañuy man lii kenn du ma ci boole waaye léegi nag ñun réew mi président bi tiim nañu ni ñu nos marges de manœuvre sont quasi maanaam presque marge de manœuvre amatul premier ministre bi tiim collaborateur yenn yi nu ñu ñii moom ñu bëri na ci ñoo xam ni defuñu seen liggéey ni ñu ko war a defee maanaam presque xamuñu dara député yi gën a siiw ci député yi bokk ci génn ne sama gaayaa ngi ci li leen saf ak ñun fuñ jëm DG yi gën a siiw ci DG bi génn presque ni ñu gars yi man li may laal près de 7 millions la rek daal mais duma ko wàññi
gars yi jigi ci gars yi le pouvoir révèle nature nit ki quoi day ànd ak benn arrogance bi li may laal un peu moins de 7 millions mais duma ko wàññi sama salaire 165 véhicules yi dama koy jënd président ba nee na moom marge de manœuvre amatul premier ministre bi nee na ñi ma tànn nii ñu ci bari yàlla xam waa léegi réew mii lan ne réew mii waa léegi réew moomu est-ce que ñi ngi xalaat ñi nga xam ni seen tabaski bërki démb boo njaay dañ koo taqale ba am na ci ñoo xam ni presque jotuñoo tabaski est-ce que ñi ngi xalaat fi ñu jëm ci inondation bii ak ay famine bi mën a am ci monde rural bi est-ce que loolu les représentants du peuple loolu warul nekk li ñu war a gën a xalaat par rapport à la situation actuelle bi Sénégal di dund man lii moo ci sama xalaat pour man Guy Marius Sagna confirme li ñu doon wax boobu ak léegi ndax ñun bi ñu déggee histoire oto yi ak li ñu El Malick waxoon ak li ñu Ousmane Sonko waxoon dañoo xam ne ñii ñi ngi ci li leen neex. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm abonné leen di like di partager Guy Marius Sagna wala Cheikh Omar Diagne ñoom taxul ma teg vidéo Sonko bi taxul may wax li may wax nii donte boo gisee benn kër goo xam ne dañ leen di jiñ dëm nga jël say njaboot yépp yóbbu leen foofu dénkaane leen foofu noonu lu dal sa doom yi yaa ko teg sa bopp lépp loo xam ne dal na sa doom yi ëllëg yaa ko teg sa bopp ngay xeex ak sa benn noon jël say arme yépp wala nga jël sa secret yépp dem wax ko mu jàkkaarloog yow di xeex ak yow yaa ko teg sa bopp yow yaa ko teg sa bopp Sonko nee na donte nag Guy Marius Sagna wala Cheikh Omar Diagne taxul may wax lii quoi dama koy waxaat taxuñu may wax lii mais jàkkaarloog say noon di xeex ak ñoom ñoo xam ne ñoo ngi siñ guddeeg bëccëg di yaa xamti lu ñu ree biir Pastef di yaa xamti lu ñu siñ biir gouvernement bi ñoom wër nañ ba sonn amuñu ko ba tax na ñuy fuñ toog di fen rek yéen nag ngeen yombalal leen seen liggéey di wax rek nag ba ñoom ñu am lu ñu wax ku gis Badara bi nga xam ne toog na fii tey jàkkaarloo di wax nga xam ne kontaan na trop xolam féex na tamit ndax yéen a ko may li mu wax Cheikh Omar Diagne yow la surtout nag Guy Marius Sagna yaa may Badara Gadiaga lu mu wax ndax su fekkul woon ne lu li nga wax nii wax ji nga wax nii pourtant taxawaay bi nga taxaw tey moom nga doon taxaw démb ak barki démb yëpp moom nga doon taxaw te ñoom ñi nekk jàkkaarlu yëpp kenn ñoom mosul taxaw défendre la ñoom kay dañ la doon xas surtout bi nga jëlee kees bi bëgg a dem ak moom dañ la doon xas di la saaga tey li nga def nii di bind ñoom ñëpp apprécié nañ ndax dal nga ci kaw gouvernement bi dal nga ci kaw député Pastef yi moo tax dañ ci kontaan yaa leen may loolu noonu bukki nag bu yebee waxambaane ci doxin bala loolu lañ wax quoi kon ñoom buñ amee lu ñu wax ci biir Pastef wala ci biir gouvernement bi yéen a leen ko yombalal quoi loolu nag mën na ñàkk quoi mën na ñàkk gis naa nag ay patriotes yoo xam ne génn nañ di leen attaqué man nag duma attaqué kenn gis naa Bamba Niass di attaqué tuddee na leen sax ay dëmm tuddee na la yow Guy Marius Sagna dëmm tuddee na Cheikh Omar Diagne dëmm te loolu nag du yoon rafetul tamit ndax su may xool ki gën a gëm Ousmane Sonko biir Pastef du ma ci génnee ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna ki gën a gëm Ousmane Sonko Guy Marius Sagna laa ko mën a tuddee ndax li nga xam ne amoon na fi boobu bakkanu Ousmane Sonko sax xejoon na si moom dafa sacrifier boppam dem dugg song Ousmane Sonko ak lacrymogène yi di xëccoog policiers yi ñépp gis nañ loolu noonu seen bakkan ñoom ñaar xejoon na si mais daf ko affronté tayle bakkanam ngir Ousmane Sonko kon kooku noonu méritewul ñu toog naan ko dëmm ndax li nga xam ne moom ngi koy wax député Pastef yi méritewul loolu noonu Cheikh Omar Diagne yàgg na toog di défendre gouvernement bi depuis gouvernement bi toog ba léegi da leen di défendre bu baax a baax ñépp xam nañ loolu noonu boobu Bassirou Diomaye Faye sax faloon na ko fi xaw mu conseil la ko faloon xaw ma lu tax tey ay boy patriote ku ci mel ni Bamba Niass moom laa cité ndax moom laa seetaan vidéo mu toog di dal ci kaw di tuddee Cheikh Omar Diagne dëmm loolu nag mu nekk loo xam ne man sama bopp quoi metti na ma trop rafetul du yoon quoi ñun rafetuwuñ ko. te nag Cheikh Omar Diagne wax na El Malick Ndiaye lu mu ko warta wax ci oto yi waaw ñun
nekkuñ fi di juger kii wala di juger kële. ñun patriotes yi waruñu toog di xas ñi nga xam ne ñooy suñu njiit quoi warul mën a nekk quoi te rafetul tamit waaw boo leen déggee li Ousmane Sonko wax rek war ngeen nu mu fu mënti demee war ngeen muñ quoi te ngeen dellu ji ginnaaw tuuti dem di seetaani vidéo yi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko doon def di wax ak patriotes yi waaw gis naa nag patriotes yaa ngi bëgg a réer quoi fan yële waxoon naa ko nee na Ousmane Sonko su ma sañoon chaque semaine mu génn def benn vidéo wax ak patriotes yi ndax sinon waaw dana ñaaw trop ndax gars yi man daal comprendre ma ku nekk day fëlee fenn commencé di wax rek ratatati rek bu dugg ci mbooy bi même ponkal yi nga xam ne ñoo ngi ci kaw sax yenn saa yi nga gis ci koo xam ne day dugg ci mbooy bi di dem waaw xaw ma day manqué ay frein xaw ma nu mu fa demee noonu su ma sañoon nag président Pastef bi muy Ousmane Sonko di génn di wax ak patriote yi bu yóbboo kulunaa yi nekk fi naan ay premier ministre warul wax ak patriote moom lu mu mënti def ñoom dinañ wax lu ñu mënti def noonu yi dinañ wax bu defee ñu wax bu deful ñu wax kon te lu muy def dara aw ci dara nekk si kon bu yóbboo mu génn di wax ak nit ñi waaw balaa gars yi di gën a réer quoi loolu la amoon lu ma wax ci affaire Guy Marius Sagna bi ak Cheikh Omar Diagne ak El Malick Ndiaye gars yi nañ gën a toppaat Sonko nañ ko gën a toppaat gën a dox ci li nga xam ne moom lay woote réew mi dina baax de incha allah dina soppeeku bu baax a baax bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo